lii noob la noob bu ñu ko waxee mooy tasxiir nga xam ne bu fekkee da ngaa nekk góor wala nga nekk jigéen bëgg a sëy ak moom wala bëgg a sëy ak ki nga xam ne moom nga bëgg mën ngaa def secret bi waaye secret bi nag maa ngi lay digal yow mi koy def na nga ko def si farata bu ko def si caaxaan bu ko def si fo bu ko def si koo xam ne jabaru jàmbur la wala nga di ko def si ay wàllu caaxaan loolu moom képp ku ko def rek wala alazim da nga ko rëccu ndax man mi leen ko jox secret boo xam ne la dama koy liggéey te lii du passé ñetti fan si kàttanu yàlla nga gis résultat bi waaye nag nit ki def si farata ndax lu nekku na ñëpp lañ mën a ñaanal am na ñoo xam ne dañuy woo jot ñu am na ñoo xam ne dañuy woo tam duñu jot loolu day faral di am moo tax ne tey ñu ñëw fas yéene koo séddoo ak yéen ndax lu ñuy liggéey la mu nekk yëfu mag ñi mu nekk secret bu doy waar boo xam ne maa lay déggal yow mu koy déglu def ko si farata lii du jaas dangaa nekk sa borom kër mu wan la ginnaaw nga bëgg mu dellu si def ko danga nekk sa jabar dégglu la nga bëgg mu déggal la loolu def ko nit def la woon ginnaaw ay ati at wala ay weeri weer wala temps bu yàgg nga bëgg kooku ne dellu si sa bëti om defal secret bii nii waaye toujours rek li mu si jot mooy na nekk farata lu si des yal na yàlla barkeel ko kon ñi nga xam ne nag ñoo ngi bëgg def istixaara di seetlu seen mbir wala seen mbiru wàllu diggante mën ngeen yónnee message si numéro boobu di affiché si écran bi 76 605 63 19 secret bi yomb na kànnaar ngay ut nag comme yu demee nii yu mel nii nga ubbi ko soo ko ubbee nag li si njëkk nag mooy da ngay jàng suratu yaasin yaasin da nga koy jàng am na juróom-ñaari mubin boo yegg nga wax sa tur wax turi ki nga bëgg ñaan li nga bëgg nag continuer ba si deuxième mubin bi noonu ngay def di def na ba yaasin bi jeex soo paree nag boo mënee jàng jawharatul kamal nga jàng ko soo paree nga ëf ko si tur bi soo paree nga wax li may bëgg a wax nii muy satakum matakum daayikum katab min kulli ala joli kallooli bellooli jëlalu ala bata mi kalada sukkoori jakka moori wala no ko kulli wa ak jaawi jabada kullooli mikka gaadi wollooli jitta allah bi kaalal koodi jekkat jokkoon yeccekati force mi jakkade ko toon allah ko sokkoti woloni a jaari jokkoti nga wax ko ba pare nag boo ko waxee lu toll juróom-ñaari yoon nga ëf ko fii da nga koy ëf da nga jël ëf ko si tur bi dégg nga jël ndox mi nii def si nga xam ne day dugg si tur bi tuuti parce bi ngay wax loolu yëpp nag day fekk ndox maa ngi sa wet nga xam ne yaa ngi tiimale canal bi si ndox mi nga def nii lii mbir mu yéeme la soo paree nag nga wax sa tur wax turu ndaw si bu dee góor la bu dee jigéen te nga wax sa tur wax turu ku góor gi ëf ko si lu toll ak ñetti yoon soo paree nag nga wax ne alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla boole ma diw nangam wax li nga bëgg ñaan après tëj soo tëjee nag nga génnee caabi ji soo paree nag mën nga koo denc wala nga sànni ko waaye lii moom da nga koy jël nga yóbbu ko si guy nga daj ko fa wala nga def ko wala nga gas ba jot ren bi nga def ko si suufu guy gi soo paree nga suul ko jël loolu nag après nga xool lu yàlla def si kanam soo paree nag nga dem sa kër waaw lii su ma ko daan def ñetti fan da ko passé li nga bëgg nga am ko si kàttanu yàlla kon mbir maa ngi noonu yal na si yàlla def barke képp ku si jublu daal lu baax yal na ko yàlla barkeel tey lii leen indi loon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah